تحياتي وتهنئاتي وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ولقد كان لي أوفر سرورا ونشاطا لإحياء هذه الليلة معكم، وأسأل الله أن نلتقيها أعواما عديدة مع صحة البدنية الساملة وعافية كاملة. وفي الختام أسور سمل الشؤماء الحاضرين الخاضرين من كل وجه للاحتفال المولد المنتقى صلى الله عليه وسلم. جزاكم الله خيرا ووقاكم شرا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mu doonoon ay kaddu yuñ doon jottali di njëkke muslu saytaane wal iyaasu billah, di ci teg sant yàlla alhamdulillahi lazi kataba ala nafsi nasrul mu'minin, bi nga xamee ni yàlla dafa waral ci jëmmam ci boppam muy dimbali ñi ko gëm, te mu def ab cër ci ndimbalam li ay gaynde yoo xam ne nii ci wàlli yoom yi ñi nga xam ne ñooy almuqarrabin wa saxara lahum ahlu shahaadati ansaaran, te mu tàggat ci ñoom ñi nga xam ne dañuy texe ndimmal loo xam ne nii danañu yastaxiluuna bi ihyaayi turaasihim laylan wa nahaaran, nga xam ni ci la ñuy donnoo ñoom guddeeg bëccëg ci seeni wilaaya ak seen matale. wasalaatu wasalaam ala man xidmatu xaayatal wilaaya, ñuy julli ci sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne liggéeyam mooy yemukaayu wilaaya, wa xidmati xadimihi akmalul inaaya, liggéeyub aji liggéeyam ji nag gën jaamati ay jagle coona, ñii di ko wax al inaaya ak jagle, wa tamaamul hidaayati, te mu matale ci ñoom ak jub ak gindee ci moom sallallahu muhammad sayidina muhammad sil ilmi war raaya, mi nga xam ne mooy borom liwaawul am di mooy borom xam nga, mooy ku ñu ràññee ko, wa ala alihi wa sahbihi almamduhin, ak sahabaam ya ak waa këram ña ñoñ ña ak ña nga xam ne dañ leen a tagg bi qawlihi taala ca laaye ji ci alquran muhammadu rasulullahi wallasina maahu asidaaw alal kufaar ila al axiri aaya, ni nga xam ne noonu lañ nekkoon di ay gaynde tey dimbalante ci seen biir. may wax ni ama baadu, gannaaw loolu fa ayyuhal muhtafiluuna li taxsimi mawlidi rasuli sallallahu alayhi wa sallam, yéen ñi nga xam ni tey jii da ngeen a ñëw fii dajeeg ñun ngir ñu màggal bisub sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi jubal ci yéen, jublu ci yéen, di leen yónnee ci yéen samay nuyoo ak samay ndokkeel. may wax wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. li nga xam ni moo war ci jullit ak moroom ma ci wàllub nuyoo muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. fa laqad kaana lii awfaru sururan wa nasaatan, muy lu nekk loo xam ne nii gën naa lëw ci bari ci mbégte ak cawarte li ihyaahi
aasi laylati maakum ngir ni ngeen bëgge ñu dundale ko guddi gi nu àndandoo ko te yàlla tax wa asalullahu an naltaqiha awaaman adida ñuy ñaan ci yàlla suñu boroom ñu koy daje nag at yu bari yu limu di ko def te yàlla tax maashiatil badani ànd ak sunug wér gi yaram ak seenug wér gi yaram assaamila nga xam ne day làmboo afiyatin kaamila jàmm ju mat kon wa fil xitaami asuuru samlal su amaayil haadirin ci mujj gi ñoo ngi nuyu suñ kilifa yi nga xam ne ñi ngi teew bokk ci sëtu yonent bi ahlu kunti yi nga xam ne nii mënee sutee lim at yi nga xam ni waxtu la ñoo koy bokk ak noonu muy lu rafet muy ñu bàyyi ko muy kilifa yoo xam ne nii teew si nañ te bàyyi ko fu sori min kulli wëcc waccin maanaam ci anam gune wala wet gune wala wàll gune am na ñu fa jóge te màgg lool ñëw ngir bis bi nee na muy bis boo xam ne nii lil ihtifaalil mawlidil muntaqa mooy daje bi nga xam ni moom la ñuy def ngir sallallahu alayhi wa sallam ni nu ko Sëriñ Tuubaa di waxe taasimuhu mu yan atimu ala sawi taxadumi mu ni màggal gi day tax day waral dañ koo warlu sax la wax ñaam naña dañ daa kontar ni warul mu ni moom de war na ca ña nga xam ni ñoo jiitu waral nañ ko kon war na lu sëñ Tuubaa ni war na rek war na kon gàmmu gi war na ndax ay nit sax buñ dajoo woon léeg-léeg nga gis ñoo xam dañuy daje di sabaru te ñooñu dañ koy def bànneex bu war waxantuma la ak mbooloo mu daje di tudd yàlla ak fàttaliku sallallahu alayhi wa sallam loolu tontol ñi ko weddi ni wërta am gàmmu lañ koy delloo kon jasaakumullahu xayran wa waqaakum sharran wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu amaat ay waxtaan yoo xam ne ni ñu ngi ko jële ci waxi sëñ bi rek mu nuy wax àdduna mii nee na majaalisu dunya majaalisu saxiir yuwaddi ila laibi wa lahwi nee na jataayub àdduna dafa doon loo xam ne nii juróomi yëf a ngi ji xam sa majaalis asaxiir yuwaddi ila laibi bu dee xale moom day def loo xam ne da koy jëme ci po walla wi ak bànneex xale bu ndaw bi moom loolu rekk mooy xalaatam nee na wa majalisatu nisaa yi yuwaddi ilal maasiya nee na bu fekkee jigéen joo amul borom kër ngeen di toogandoo sëñ bi nee na dalay bijji nga jëm ci ak mooy wal iyaasu billaah nee na